bi Suleyxa dajale mboolam jigéen ñi nekk ci dëkk bi nag ba ñoom ñëpp ñu teew mu daldi wax Seydina Yuusufa alayhi salaam ne ko génnal ci mbooloo mi ñëpp gis la. ñoom ñëpp dajaloo toog di ko xaar. yonent yàlla Yuusufa génnee nag ñoom ñëpp daldi wax ne ñun daal ca dëgg-dëgg mësuñoo gis ko am taar bu mel nii. Suleyxa nag daldi ne leen li ma bëgg ci moom de bu ko deful dina dugg kaso te dinaa ko toroxal. bi Yuusufa déggee loolu ne yàlla yow yaay borom kàttan maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seeni pexe. waaye mbokk yonent yàlla Yuusufa yi nag ñoom ñu jaaxle ci seen baay di wax naan sunu baay de jooy na ba ay bëtam muuru gisatul ngir rekk mettitlu ñàkk gim ñàkk Seydina Yuusufa. bi yonent yàlla Yuusufa alayhi salaam ñëwee ci kaso bi fekk fi nag ñaari prisonniers yi nga xam ne dañ daan liggéey sa palais buur ba ñu daldi ne ko yow daal Yuusufa dañoo gént ñun ñaar gént daal yoo xam ne jaaxal nañu moom lañ bëgg nag nga firil ñu ko. ñu daldi ñëw ci moom nag kenn ki daa ne ko man dama gént di jox sàngara buur ba. keneen ki ci des nag ne ko man dama gént yor palaat bu def mburu ay tan ñëw yéeg ci kaw palaat bi di lekk ci mburu bi. yonent yàlla Yuusufa daane leen yow ma gént sàngara si danga delluwaat sa pale ba di jox buur bi sàngara. ki ci des nag mu ne ko yow dañu lay rey daldi lay wekk ay tan ñëw di lekk ci sa bopp bi. waaye li leen yonent yàlla Yuusufa waxoon sunu borom daal di dogal mu demee noonu buur bi daal di yónnee ci kaso bi daal di wax ne kenn ki nañ ko indi ci pale bi mu continuer liggéeyam ki ci des nag nañu ko rey daal di koy wekk ci dëkk bi. waaye bi ñuy dem nag yonent yàlla Yuusufa daal di wax ki nga xam ne moom la buur bi wax ne na yow delluwaat sa pale ba mu ne ko boo demee nag ma fàttali samay mbir sa buur ba ngir mu xam ne kat man dañ ma tëj fii tooñ ma te dañ ma tuumaal defuma ci dara. waaye sunu borom daal di dogal ba mu demee nag mu daal di koy fàtte. waaye mu am bis nag buur bi daal di gént goo xam ne ko jaaxal la daal di woo firikati gént yi wax leen ko mënuñu kaa firi daal di ne ko jàpp nañ ne daal buur sa gént ji amul lenn loo xam ne mën na kaa signifier. mu ne leen mukk sama gént ji am na lu muy tekki waaye kay yéen a ko xamul. bi loolu amee nag waa ji nga xam ne moom la Yuusufa firiloon gént ga sa kaso ba xelam daal di dem ci Yuusufa waa di wax buur bi ne ko xam naa koo xam ne ku mën a firi gént la dama sa kaso ba. buur bi nag kon demal nga indil ma ko léegi mu wuy si ma. ba mu àggee yonent yàlla Yuusufa ne ko du ma génn mukk ci kaso bi lu dul la ñëma tumaaloon bay nu ma fii dañ ma àtte sama diggante ak ñoom.